بدر جلا bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee rek jamono bu nekk ci waxtu wi incha allahu taala ñu ngi ci ba tey rek suuratu Ali Imran toll ci suñu numéro 12 muy fukkeel bi ak ñaar ayaat yi ñu toll rek ci ayaat yi ñu tolloon te suñu borom subhaanahu wa taala di ci junj li nga xam ne mooy xasatu badrin te loolu itam yóbbuwoon ni ci ni ñu di ko waxtaane muy xadd kaana lakum ayatan jooju suñu jotaay bu mujj ci li nga xam ne mooy xasatu badrin egsi woon nañ ak yéen ci li nga xam ne mooy jëmmi xare bi ci boppam jàmmaarloo gi nga xam ne jullit ñi ñu ngi ko doon jàmmaarloo ak yéefar yi xam ngeen ne ñu ngi woon ci jàmmaarloo diggante jullit ñi ak yéefar yi njëlbeen gi ni ñu njëlbeenoo woon gis ngeen ko yéefar yi bi ñu egsee mar nañu te naan jafe leen kon bi ñuy tàppi ci xeex bi mel na ne loolu dana jeexital ci ñoom ci wàllum néew doole bi nga xamee ne def nañ jàkkaarloo mu njëkk mi itam Utbatu ibn Rabi'a génnoon te boobu mooy kilifa Quraysin waaye ba mu génnee ak rakkam Shayba ak doomum Walid nañu leen def gis ngeen ko bi ñu tàmbalee xare bi itam li leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam digaloon ci bu ñu leen songee rek ñu fetti leen ndax ñoom dañ doon def maanaam dañuy jékki-jékki songu buñ songee nag bu bali fett yi ñëwee ci seen kaw rek mbooloo mi day tas dañuy daal di tas waaye def sa buñ tasee dañuy dajaloo waat rek daal di dellusiwaat cong yu mel noonu moom la waa Quraysh seen doon def ci njëlbeen gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne ndimbalul sunu borom dikkal na ko muy malaayika yi nga xam ne sunu borom jox na leen ndigal ñu wàcc ba mu génn sol mbubbum ko tàbbi ci biir xare bi foofu xaaratuñ yéefar yi di ñu song waaye moom ci boppam dafa digle ne song leen te xam ne danañu leen dàq te danañu wane ginnaaw sayuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur xamal leen ne ndimbalul suñu borom dikk na te amul kenn ci yéen kuy demee pas-pas ak pëstéef ba yàlla faat ko fii lu dul ne aljanna la jëm te loolu suñu borom wax na ko bal ahyaa'un 'inda rabbihim yursaqun suñu borom ne ne bu leen jàpp mukk ne ñu faatu woon ci yoon yàlla woowu ci xeex ngir yàlla maanaam ñu dee lañ déedéet bal li am dëgg-dëgg ahyaa'un way dund lañ te it ñu ngi dund 'inda rabbihim fa seen borom seen ruuyu laab yu sell yooyu ña nga ca sunu borom subhanahu wa taala mu di leen teral bal ahyaa'un 'inda rabbihim yursaqun loolu moo leen yóbboon ñoom ñëpp ñu mel ne ñu yàkkamtee dee ci yoonu yàlla looloo taxoon ba Umayr doon wax naan doomi tàndarma yi ma tëyewaat ko di ko lekk rek dund gu yàgg la ci man yàkkamtee dem lool rek aljanna noonu la xeex di xeex moom itam ba ni mu daanoo ci biir xare boobu mu nekkoon xare bu tàng nag bu doy waar ndax ñaari mbooloo bu ñuy daje te kenn ku ne am cawarteg song rek su boobaa dafay metti ñaar bu ndee daje te kenn ki ragal moroomam su boobaa mënees na koo teel a not ndax demul ci fit day yomb ngir ñu gañe ko tey du ñeme ci li muy def waaye bu ñaar di daje
te kenn ku ne mel ne moo gën a sawar moroomam ci daje gi rek daje gu metti lay doon te loolu moo am te loolu suñ boroom moo ko def suñ boroom moo mel ne ku leen boole wa is yurikumuhum iz iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim ngir lan li yaqdiya allahu amran kaana maf'ulan wa ila llahi turja'u al-umur wax na dëgg suñ boroom dana ñu ngi nettali ndax yàlla bi xare bi jàllit yëpp ayaat yi day wàcc mel ne luy nettali yonent bi ci biir xare bi loo xam ne sax moom yonent bi bàyyiwu ko woon xel na noonu waaw suñ boroom day mel ne koo xam ne daa wëlbatiku di leen nettaliwaat mbir yi ni mu doon demee ak ni mu doon tëddee ci loo xam ne sax ñoom ñu nekkoon ci biir xare bi am na loolu bàyyiwuñ ko woon noonu xel loolu na ko fàttalikul ba nga xamee ne ñun yàlla bi jàkkaarloo amee fexe nañu ba tuutal yéefar yi ci seeni bët yéen jullit ñi nga xam ne jullit ñi li yéefar yi bari bari gisuñ ko maanaam gisuñ ko su ma dafa mel ne lu leen néewal ci seen bët ba bariwaayu yéefar yi seen xel daju ko bu baax yéefar yi ñoom nag suñu borom wan leen néewaayu jullit ñi ñu gis ne ñii mbooloo mu néew lañ nga xam ne loolu day tax ñu xeeb leen ngir ñeme leen sonk day tax ñu xeeb leen ngir ñeme leen sonk ne ah ñu néew ñi de moom xanaa man sax bu ma xeexut raaxaloo ci biir rek gaa yi dañ leen rey ñu jeex nga xam ne nag doo ragal a sonk te loolu kat ragal bee koy wax ki nga xam ne moom dafa ragal moom danaan ah man daal comme mbooloo mi bari nañ naa bokk rek ndax man xam naa bu ma xeexutam gaa yi danañ xeex rey leen parce que ñi bariwuñ nga xam ne maanaam loo ragal da ngay ñeme ndax li nga mënul gis nga ne seen bariwaayu mbooloo jàpp nga ne loo defut gaa yi danañ ko def ba tax ñoom dañoo ñeme ci song gi ñuy song ndax yàlla moo néewal julli ñi ci seeni bët bañ xeeb leen lool Umar ibn Wahb bi jotoon a am benn settantal gis ne niiwaay bi danger la parce que dana tax ñu am fit woo xam ne xam nañ ne dañuy dee ku nar a dee nag dana bëgg balaa dee rey kenn loolu moom fikkara bi mu amoon sax daanaka dajul ci mbooloo mi loolu taxoon mu bëggoon ñu bàyyi xare bi te sottiwul julli ñi itam li yéefar yi bari loolu gisuñ ko ñoom yàlla nëbb na leen loolu ndax pas-pas ak positif bi nekk ci ñoom daa ëpp doole bari waaye mbooloo ñu ñuy gis yéefar yi nag bi leen yàlla wane julli ñi ci seen néewaay bañ tàmbi ci biir nag malaayka yi intervenir nag mbir mi nag soppiku ba jaaxal leen lool foo tourné rek gis ñuy weex nga xam ne da ngay tiit jàpp ne benn renfort daa ñëw sax boo yëgul ndax su fekkoon ne malaayka yi dañoo teel a ñëw daal di sàppe rang ba noppi suñu borom kashfu leen yéefar yi di leen gis kon duñ song kon danaan ñun liñ gis xamuñ ko Cheikh Ahmadou Bamba suñu sëriñ loolu moom moo ko daloon bi suñu borom feeñalee ahlu badar ba tubaab yi gis leen dañoo tiit lañ naroon ci moom ñemeetuñ ko su fekkoon ne fee ñoom itam malaayka yi dañoo teel a feeñ ñu gis leen duñ ñemee songu waaye booba gisuñu leen ndax ñëwagul bi ñu egg fekk na jàmmaarloo am na ba pare mënatuñ cee rëcc jullit ñi itam seen niiwaay bi itam mënatuñ koo gis ndax ñoom dañoo mel ne dañoo am wétal yow it foo tourné yaa ngi gis lu bokk ci yow malaayka noonu la ñu def ci biir jullit ñi fees ci dell ba nga xam ne yow mi gëm di jullit foo gestu rek ku nuroog yow ngay gis maanaam melakaanu ab saxaaba ngay fekk ci sa wet ba doo gis maanaam bariwaayu yéefar sa xel day gën a dal ndax kii xeex itam li fekk fu mu tourné gis lu bokk ci moom rek maanaam loolu day yokk dalu xelam ci moom daf koy yokk itam doole rawatina yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne léegi mi ngi ci seen biir nga xam ne daa tabbisi ci xare bi Seydina Ali mi ngi nettali nee na keroog Badar day gis na yonent bi ci biir xare bi mu doon koo xam ne ñun ñëpp moo ñu gën a moo leen gën a jege noonu yi moo leen gën a xuus ci biir yéefar yi ba noppi ñeme li muy def loolu nag dafay yokk nit ñi cawarte
ànd ak li nga xam ne suñu borom moom moo ko warlu woon te def ko muy tiitaange lim sànni ci xoli yéefar yi bam ne za ulqi fi qulubi allazina kafaru ru'ba daane yéen malaayika yi nag na ngeen dëgëral jullit ñi fadribo fawqa al anaq wadribo minhum kulla banaan am na ñu ne malaayika xamul booba comme ni nit xamee xeex di def nii di xeex ak yooyu waaye suñu borom moo leen ilham rek fi ñuy dóor naan leen na ngeen dóor ci kaw doq yi na ngeen dóor ci kaw loxo yi fadribo fawqa al anaq wadribo minhum kulla banaan moo tax ni nga xam ne la Ibnu Saad nettali wax ne Akrama nee na ci biir xare bi daan nga jàkkaarloo ba yàgg jékki-jékki rek gis ab loxoom dagg te doo xam lu ko dagg wala nga liwaatu nit ba yàgg rek mu daanu te yow da nga yëg ne dóoroo ko kon loolu wax dëgg day firndeel ne saxaaba yi maanaam malaayka yi wàllu leen ci wàllu xeex ndax foofu borom xam-xam yi dañ cee wuute yu bari ndax yonent bi wàllu gi ko malaayka yi wàllu si woon wàllu su xeex la wala wàllu ñëw ngir yokk lim bi mu fassiroo ni ñoom ñu bari dañuy sukkandiku ci texte bi muy fadribo fawqa al anaq wadribo minhum kulla banaan dañ ne lii moom ak dóor rek la waaye doo ñëw participer taxaw rek buñ ko booleeg yenn ti saxaaba yi nettali ci mandargaal ne malaayka yi doon nañ xeex doon nañ jëflanteeg ñoom ñu ko dàq ñu bari dañ ne rek malaayka yi moom mel na malaayka dong mën naa raaf mbooloo mët kon malaayka yu mbooloo muy ñëw xajun ci ñoom dañu ñëw rek ngir yokk lim bi ngir ñi tiit ñenn ñi ne loolu moom dëgg la am na ay wàll yoo xam ne malaayka yi ñëw nañ te xeexuñu am na ay wàll yu malaayka yi ñëw te xeexuñu waaye bii nii moom ku topp ni al aaya bi waxe da nga yëg ne xeex am na boole ci saxaaba yi ci seen biir gis mandarga yu leen ko nuru ndax léegi su fekkoon ne ci geneen wet gi dañ ciy bëgg lu gën a leer ki ñu rey ki nga xam ne dañ ko rey tam yëg ne li ko rey du nit kooku ma mënoon a taxaw wax ne man gis li ma rey moom gis naa ne loolu du nit te léegi loolu ki dee moom mënatu koo xibaar ñenn ñi ne déedéet bu ngeen xoolee kay alxuraan dana rek fa sabbitul lazina amanu mooy na ngeen dëgëral julli ñi dooleel leen loolu mooy yokk seen fit ak seenu bariwaay ñii leen kon lu ngeen def tam fadribu fawqa al anaq wadribu minhum kulla banaan moo tax mu am ay wuute am ñu ne daal yeneen xare moom amu ci yuñ mën a wax yoo xam ne wàllu nañ wàllu xeex waaye bii moom dañoo xeex am ñu ne ba léegi taxul ñu xeex comme ni si Ahmadu Bamba waxee li adadin dañoo ñëw ngir yokk seenub lim waaye dikkuñu ngir xeex na xañ na menn malaayika dong mën naa faagaagal ñëpp waaye du tee taarix moom day am bu wute bu ko defee am na foofu boo fa tollee da ngay indi li ñëpp wax rek su ko defee nag li ci des moom yàlla moo xam dëgg-dëgg bi mbir yi tàngee ba tàng itam seytaane bi nga xam ne moo àndoon ak yéefar yi dikki woon ci melekaanu Suraaxatu bnu Maalik dafa daal di bëgg a daw bi gisee malaayika yi wàcc si la daal di bëgg a daw ku ñu wax alxaaris ibnu xisaam moo ko daal di téye ne ko foo jëm xanaa bëgg ko daw waaye ab diriti la ko dóor da ko kofran ci dënn bi mu daanu rek mu daw ndax booba gis na malaayika yi nag loolu ma wax rek maanaam li tax dama indi ñaari wet yëpp ni ci borom xam-xam yi gis ñi jàpp nañ ne xeex na ñi jàpp nañ ne xeexut bu dee ñun nag bu ñuy sukkandiku ci li nga xam ne suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba moom la indi moom mooy dane rek li adadin laali li xam dañoo ñëw ngir yokk seen mbooloo waaye ñëwuñu ngir xeex ngir tappaloo xare bi xeex comme ni saxaaba yi di xeexe waaw waaye lu mën a xew rek sinu dikk am na njëriñ ci xare bi ndax bokk mën nañ ne mooy sabab bi tax julli ñu gañ te iblis bi leen gisee rek la ne waqit dem te moom itam moo leen doon xam bu boole ci wa iz zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum wa qaala laa xaaliba lakum al-yawma min an-naas moo leen gëmle woon ne tey kenn mënu leen a not na leen wa inni jaarun lakum waaye falammaa taraa'at al-fi'ataani nakasa alaa aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum ndax inni araa maa laa tarawna mu ne gis naa lu ngeen gisut booba gis na malaayika yi mun yaxaafullah ragal naa mbugalum yàlla
wallahu shadidul xiqaab iblis bu ne ragal naa yàlla xawfa la ci jiblu mooy ragal na mbugalum yàlla ndax mbugalum yàlla kenn ñemewu ko waaye nag amul taqwa wégul suñu borom subhanahu wa taala loolu leeraloon naa ko ci ginnaaw bi mu dawee mbooloo mi tàmbali ko yëg naan suraaxa dem na te dañ ko doon dëgërloo ci la Abu Jahlin daal di yëgle wax ca kaw moom itam naan bu leen découragé suraaxa mu dem bu leen yëngal bu leen ko faale waaw bu mu tax kenn wàññi ko daane même Utba ibnu Rabia bii faatu ak Shayba ak Walid sax yàkkamti doo nga leen rey dañoo yàkkamti rek waaye muy giñ ci laataagu Uzzaane du ñu dem mukk te rëyu ñu leen yeew leen dem na banaan sax rey bi sax daanaka yeew bee ko ëpp importance yeew leen rek boobu mu xamul li xew xamul ne ñu ngi leen di def nu bon man yeew leen rek danañu leen jàpp yeew leen ñaar par ñaar waaw xare bi du jeex mukk lu ne jàpp rey nañ leen jàpp leen yëgul ne ñu ngi leen di jeexal ndax moom boo mbooloo ko wër ci kaw fasam boole ci nga xam ne nga egsi ci moom joti ci moom rek day jafe jàpp na ne maanaam mbir yi ngi dox ndax moom bari mbooloom moo ko nax ba léegi gisoon na ne julli ñu néew leen te mbooloom bari na mu jàpp ne même bu jullit reyoon ñaar ñu doon ko rey buñ leen reyee moom muñ jeexee mbooloo mi des fekk lim xalaat contraire bi moo am ndax bu xare bi jeexee 16 personnes fukkinte juróom benn képp lañu rey ci saaba yi te ñoom reyal nañ leen juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk la ci des door a daw waaye moom ci biir xare bi mi ngi naan bu leen découragé suraax ak demam bu mu ñu yëngal ñi jot a faatit bu mu leen jaaxal ñooñu yàkkamtee leen rey danañ leen jàpp danañ leen rey danañ leen yeew te suñ borom moom ni mu yéemee rek fi ne booy rëy lu ndaw ci la lay reye rek ngir wan ne sa rëylu gi amul njariñ ndax boo xoolee Abu Jahl daanaka ñi ko rey ay xale lañ Muaas ak Muawif am na sax ñu ne ñoom ñaar yëpp Muaas lañ tudd Muawif moom am na ñu koy woowee Muaas ñaar lañ ñoo xam ne Abdurahman ibn Awf fi nga koy nettali wax ne ci xare bi man dem naa ba yàgg rek ma jékki-jékki xool sama wet sama ndeyjoor sama càmmoñ ñaari xale laa gis ñoo xam ne duñu ay mag man waaw man moom nga xam ne nee na am ma lu may jékki-jékki rek benn xale bi ki ko féete ci genn wet gi ne ko waaw ndax xàmme nga Abu Jahlin mu ne ko loo ci laaj mu ne ko damaa dégg ñu ne day saaga yonent bi Abu Jahlin laa bëgg a gis rek bu ma ko gisee de faw dana ma rey baa ma rey ko faw ñun ñaar kenn dana ci dee xàmme nga ko te ki koy laaj du makkat nee na fi ko kooku di laaja rek keneen ki ci càmmoñam laaj ko lu mel noonu te ñoom ñaar sax yëgoowuñ te xam ne ñaari xale yooyu moom ñi ngi ne siiw a gis kuy Abu Jahlin ngir rey ko rien que rek maanaam saaga gi muy saaga yonent bi naqari na leen mais dégg nañ ne day ŋaañ yonent bi nee na ci la dee ba yàgg mu gis ko ne joxañ leen ko ne leen waajaa nga na le kële mooy Abu Jahlin waaye ndax mu leen ko joxañ rek ñoom ñu daw wuti ko Muaas ibn Amr nee na bi mu demee ba jub ko ngir mu egg ci Abu Jahlin jafe ne ko trop ndax ñi ko wër ak seeni jaan si daa bari nga mën a patax ndonu ba jot ci moom rek daa jafe woon waaye nag bi ma toppee bi ma wëree ba am porox ndool ba mu mën a jaar rek nee na ci la bëtt rek maanaam dóor ko jaaseem waaye nee na bi mu ko dóoree jaaseem rek jaasi ji sonal nag waaye Ikrama nga xam ne doomu Abu Jahlin la moom it nee na mooy moo ko daal di fëgg jaaseem ci ab loxo dagg loxo bi ba nga xam ne yax bi sax jaasi ji dagg na ko maanaam loxo bi aw dera ko téye daanaka day lank nee na mu continuer di xeex ak loxoom bu dagg boobu ne ba yàgg mu gis ne sax loxo bi mi ngi koy gêner ci li muy def dafa jékki-jékki soonu nii daal di joggi ci loxo bi xëcc tàqale moom ci boppam moo daggal boppam loxo boppam tàqale ko ngir rek mu bañ koo yàqal li muy def te maanaam kii may wax ni du mag lool ci jamono yi muy def lii kon pas-pas rek moom mooy xeex ni ak fit ak ngëm-ngëm bi Abu Jahlin demee ba daanu nag ki ñuy wax Muaas ibn Afra am ñu koy wax Muawif moom itam ñëw fekkaat ko foofu dolliwaat ko jësim foofu bi mu ko jamaatee nag Abu Jahlin gën naa sonn
te boobu njëkk waroon tëlat ni ko ñu bari xàdd nañ daw ba moom sax bi mu ko jamee jàpp na ne Abu Jahlin foofu dee na fekk rek boobu nag daanaka dee na waaye nag mi ngi ci sukuraat desi as ndund mi ngi ci sukuraat ñoom ñaar ñooñu ci lañ ànd dem ci yenente bi daw dem ci yenente bi ne ko rey nañ Abu Jahlin kenn ku ne maa ko rey yenente bi ne leen ku ko rey kenn ku ne ñoom ne maa ko rey yenente bi ne leen ma xool seen i jaas yi ba fomp leen ko fenn ñu ne ko déedéet bi ñu xaw bi mu xool seen jaas yi ne leen yéen ñaar ñëpp a ko rey yéen ñaar ñëpp a ko rey wax na dëgg waaw ndax Muaas ibnu Amr moom moo ko njëkk a dóor jaas yi maanaam li ko lottal ba mu daanu ba néew doole moom moo ko def waaye nag Muaas ibnu Afra yi moom moo ko jekkali moo ko fa fekkaat jamaat ko jam yu ko gën a sonal ba tax mu nekkoon ci diggante dund ak dee kon day mel ni li ko rey ñoom ñaar ñëpp ñoo ci participé moo tax mu ne yéen ñaar ñëpp a ko rey ginnaaw bi ci biir xare bi nag bi yëf yi demee ba yéefar yu bari daw ba yëf yi xaw a wàññi ko nag bi yonent bi yable na nañ ko xoolal Abu Jahlin fu mu tëdd boobu moom Ibnu Mas'ud moo ñëw fekk ko fi mu tëdd toll ci sukuraat jot naa wax mu ay kàddu sax dagg bopp Abu Jahlin yóbbul yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu tiimee bopp ba am na ay baat yu mu wax moom yonent bi maa toll rek fi ñu war a yëkkati jotaay waaye danañ ci dellusiwaat ak yéen incha allah ok jërëjëf